كالشمس في ضحاها وأنزل إلينا قرآنا كالقمر إذا تلاها الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا كالشمس في ضحاها وأنزل إلينا قرآنا كالقمر إذا تلاها من اهتدى بهديهما عاش في ضياء كالنهار إذا جلاها ومن حد عن نهجهما تقلب في ظلام كالليل إذا يغشاها اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد باب الهدى نا المدى مول الندى ليث العدى ناف الردى باب العلا والكرم اللهم إني أعوذ بك من فتنة القول كما أعوذ بك من فتنة العمل وأعوذ بك من التكلف لما لا أحسن كما أعوذ بك من العجب بما أحسن أيها الإخوة الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maangi sante yalla subhanahu wa ta'ala di julli ci yenente bi alayhi salatu wassalam di yekati ay nuyo yu tedd di ko jebal kep ku tew ci jotay bi di nuyu ñep ash-shahidun wal mushahidun jami'an di gërem bu baax al imam Abdus Samad ci opportunité bu am solo bima ma jox ngir ma mëna participer ci activité yu am solo yi nga xamné mom ak ñikay jappalé bobu ba légui ñu ngi koy amal ngir téro ko bës bu tedd daf ma proposé won ma def liñuy tuddé dirasa tahliliya moy lecture analytique ci ben ci qasire cheikh ahmadou bamba moy muqaddamatul amdah fi mazayal miftah xamna ñi nga xamni xamnañu sama appartenance confrérique di talibou sayyidina al-imam al-mahdi dinañu laajté né waaw talibou sayyidina al-imam lu wara wax ci qasida cheikh ahmadou bamba lu ci xam lu ci wara xam ba wara ka ci mëna wax waye xajna ko xamni da nga jappani a cheikhou ahmadou bamba ak ay bindam pour ay talibem kep lañu man nga xalaté nonou waye suñu borom dogal na gis gis bima am man ci cheikhouna ahmadou bamba moy gis gis bi nga xamni mom la a cheikhou sidiya baba amone ci mom ta moy ash-shaykhu ahmadu ni'matun awlaha hadhihi al-khala'iq kullaha mawlaha daf dan wax nan cheikh ahmadu bamba xewal la go xamne borom minde fi ci bopam moko xewale ay minde fam moy kep ko xamne minde fu yalla suñu borom ga rek man nga am ciir ci ay jangalem mu melni cheikh ahmadu bamba mom ci bopam xamone na lolu ci bopam moy dimension internationale bi mu amé wala bu universel bi mu amé parce que yonnati bi alayhi salatu wassalam bi mu don ligéyal junjon naka ko bu yag amarahu sallallahu alayhi llahu alayhi fil ali wa man walahu bi an yu'allima al muridina wa man yaqbalu minhum nusha min ahli zaman wa annani yonnati bi alayhi salatu wassalam moko digal mom cheikh ahmadou bamba ci bopam lay wax donte damirul ghiyab la utiliser fofu mune yonnati bi alayhi salatu wassalam moko digal nek na nga jangal mourid yi ak kep ko xamne accepter na sa conseil xajna sax ñooñu nga xamni wa alaykum assalam wa rahmatullah cheikh xajna ñooñu nga xamni duñu ay talibem waye accepter conseilam xajna ñooñu la tuddé zawil bond ci li rabbin ghafurin ñi ka sori ta moy ñaan suñu borom jariñ leen ci tarbiyam
وخني وهب لي علوما ذا هدى واستقامه وبي ربي يا ربي ذوي البعد والقربى نك سونو بروم نغا جارين تي سما تربيه نيما سوري اك نيما جيغي وهب لي بك استغنانا عن الخلق خادما لمن جوده خط اخجلل وبلا من صبا حبيبي انيسي في اغترابي وتربتي شفيعي غدا يوما يلاقي العيد طلبا يرنتي بي عليه الصلاه والسلام مو وخني قلوب العباد بين انملتين من انامل الرحمن يقلبها كيف يشاء نانا خلو جام يي مونسي ديغنتي نياري بارامي بوروم بي نوم كان نخي لا كاي ولبتي موم يالا يالا موم غا خامني نك خلو جام يي مونغي نيك تي ديغنتي نياري بارامم مو خار سما خول ديبي بيما نيكي خالي ديف تي بڬ شيخ احمد بامبا ما ام ياكار بو ويرني ëlëk man na bok ci borom kanam yu wéx yi yow ma tab yaddu wujuhun wa taswaddu wujuh suma ka tegul ci lenen tamit tek ci wujhul ladhi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu waye ciofel gogu bu fekkon ni garab la gu nekkon ci sama bir xol suñu borom dafa dogal ki suxat garab gogu di mam jo xamni dama yaru ci keparam moy al imam muhammad saghir gay nekkon jeurinu sayidina al imam al mahdi waye yalla wursagalon ko mu am ben mindset bu bo xamne jappana ni julit deug mom la wara am ta moy yalla ubbi won ab xolam mu beug kep kuy nituk yalla kep kuy kirif ak dine mu yar layet ci lolu yalla def ñu daan tok ci keparam mu ñu daan ubbe chaque fois ci histoireu gor yalla yi ta cheikh amadou bamba nekkon kenn ci ñoom mbeugël gogu nak ma amone ci mom créé won ben mar ci sama bir xol bo xamné dafa doon soxla lu kay nandal suñu borom defoon daawuma deglu lu bari li ñi wax ci mom li ñi wax cheikh amadou bamba waye suñu borom defal ma dekk ma loon ay bindi bopam daan ka xol bul xol mom lu muy wax ci bopam ak lu muy wax ci yalla ak ub yonentam suñu borom def nak ma fekk ay qasidam mu nek ndox musaf khorom mo xamne kulama zatt minhu shurban izdat zaman moy ndox musaf khorom mo xamne lo ci gëna nan rek da ngay gën di mar lo ci gëna nan da ngay gën di mar lo ci gëna nan da ngay gën di mar tuta ya ngi soxla lulay doli ta boy nan da ngay gëna mar yalla dogalon ma xol ci ay bindam lu bare bari ba 2004 suñu borom wërsegal ma am bourse d'etude pour agali sama janga Maroc bima deme ñu ma orienter ci ville bu ñuy wax Marrakech bima agge ma fekk fa ñaari daaira daaira Mouride ak daaira Tidiane mais ki nga xamne mom la yeru ci keparam ak mindset bi mu amone tama jele ko ci mom di gis mbir yi ni mako daan xolé sentirou won ben besoin pour créer benen daaira laen ci wedd dedet parce que gisuma won ben différence entre man ak ñama fekk fof ma bok ci ñaari daaira yeb nek membre ci daaira Mouride bi nek membre aussi ci daaira Tidiane bi di téwé lepp lo xamné man naka téwé ci sen ay activité bu guddé aljuma joté ma dem jangi ji khasida bu gamu gi di jégué ma dem jangi ji burda di bok ci activité yeb ci guddé aljuma yoyu ñu daan dajé di jang ay khasside cheikh ahmed bamba ci la xamanté ak ben qasida bu rafet forme biñu ko bindé mais bu xoot trop ay mana moy muqaddamatul amdah fi mazayil miftah comme ni ngeen ko xamé qasida la bu yaatu qasida bu guddu la bo xamné danaka xawna ma 200 bayit suma djumul 192 bayit 192 verses mo composé khasida bobu ta dañ ka nan jangam mu yeex bo xamné comme ni ngeen ko xamé air classique bi gaay di jangé muqaddima air bu yeex la bo xamné ben bayit bi kessé danaka mën na la jëlal 30 secondes nga xamni jangami non seulement day yeex mais day amalé ay moment de pause ci bir jangami between words yo xamne daf lay permettre ngay meuna méditer bu baax ci sensu li ngay jang
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد محى لغوي دوك داغي غيس داي نيك جانغ مو ييخ با بري ام اي مومان دو بوز بو فكي ني خامغا لي غاي جانغ دغ غا عرب بي غاي لير دا فلاي بيرميتر ني ميديتي والو ci sansu li ngay jang mais di defale aussi ay remarque ci technique yi nga xamne mom le serigne bi utiliser pour binde khasida bobu ñu dan dépenser presque lu mat 1 heure de temps wala lu ko upp pour jéxal muqaddamat dama dan yëkëti and ak ñi yëkëti di wacce sama baat di debbe comme tout le monde mais ci moment bobu ma ngi dan xoos ci manay khasida bi may jang ci moment bobu la jëlé décision c'était en 2004 né inshallah qasida bi dina ci def ben étude bu xoot étude académique suñu borom defal ma tawfiq bëgg bëgg bobu ma amone ma motali ka ñetti at ci ginnaw en 2007 mu nekk ci ben geussu bo xamni ma amna lu upp 80 pages mu nek œuvre bo xamné même titre waxtan bi la amé moy muqaddamatul amdah fi mazayil miftah dirasatun wa tahlil hein muqaddamatul amdah étude analytique xajna sax mom la al imam abdou samad gis ba tax mo proposer ma def ci waxtan tay mais ma amone sentiment de fierté bu mak bima gissé sama bop en 2006 nek ci ben salle bu teju a huis clos ak ñaari professeurs marocains yu geyju ci al lughah al arabiyya ma wara présenter ci ñom œuvre bobu ñu may poser ay questions ci khasida bi may tontu dama senti wor fierté bu mak bima gisé ni talibé sayyidina al-imam mo nek ci ben salle bu teju bo xamné ken xamul luy xew ci bir ak yenen ñaari professeurs marocain ñu nek ñett ño xamni ken rek mo ñu ñentelon moy ki nga xamni ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum pour wara défendre valeuru poème bo xamni cheikh ahmadou bamba moko bind ma yagona rêver aussi ci taxawa yu mel nonu di am ci suñu bir communauté ba talibé blayen bu nek sentir na cheikh ahmadou bamba du pour mouride kep waye talube mouride bu nek tamit sentir ne cheikh ahmadou tidiane du pour tidiane kep tidiane bu nek aussi sentir ne sayidina imamou du pour layeni kesse mayagon rêver tarikha bu ci nek am ay speakers you understand bu baakha baakh lan moy communication ay speakers yo xamne dañuy build bridges between tarikha yi not walls wax kat yo xamne ay pont lañu gëna mëna tabax ci digënté tarikha yi pa ay mur mais malheureusement da melne rêve bi ba légui réaliser gul lék lék ma gis yenn attitude wala comportement wu talibé plaayen envers kilifa yenn kilifa yi diiné suma ko gisé non seulement damay feel sad waye damay laaj talibé bi lan la jang ci sayidina al-imam lu mu don wax nan ad-dinun nasiha lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immati ad-din wa ammati al-muslimin bamuy sharh li nga xamanteni moy an-nasiha li a'immati ad-din parce que dafa wax ni dine la yente bir la dafa wara am sa digante ak sa borom sa digante ak yonentam sa digante ak terem sa digante ak kilifa dine yi sa digante ak ammatul muslimin moy mbollem julit yi bimuy wax ni nga wara nasiha bi wara dox sa digante ak a'immatud din daf do wax nan an tuhibbahum wa tattabi'ahum wa an tu'inahum ala amrid din da nga leena wara beug ñom kilifa diine yi waye da nga leena wara top parce que ci yalla akub yonentam kesse lan jeme jami waye da nga leena wara dimbali aussi
suma gisé aussi yenn attitude talibé tidiane envers kilifa diiné itam damay laaj ndax comprendre nañ wax ji Cyril Hadji Malick waxone né at-turq kulluha ila ar-rahmani musilatun muslikatun ya jani né tariikha yépp ay yoon lañu té ci yalla suñu borom kessé lañu jëmé ña cey jaar naka nonu it suma gisé talibé mouride buy manké benen kilifa diiné bu né damay laaj té ki lan la jariñu ak lu mu jang ci li Cheikh Ahmadou Bamba don wax ci ñoom surtout ci hokal bukao nan abki alayhim nan dama len di joy kilifa diine yi ma ngi len di joy yi nga xamni dañ ma jitu abki alayhim wa arju fil bukai ghadan ridwana man fihi ghabu bil halawat nan ma ngi len di joy te japp na ni joy yoyu ma len di joy dina ma jural ngeureumal borom bi nga xamni ci mom kesse len jeexon nan ahin moy son bi nga xamni boy kuy joy mo ngi mom lay genné nga dik deg ala faqdi sadati allazina madaw ma ngi joy suñu sang yi nga xamni way nañu bima madaw min zakhiratin ajibati ahin ala faqdi sadati tariqatuhum tariqatul mustafa khayrul bariyat xamna fofu lay closer chapter bobu pour dem ci li nga xamni moñu taxa jog moy étudier muqaddamatul amdah peut-être duma mëna répéter lepp li nga xamné waxna ka ci mémoire bobu parce que waxna len ni ci lu upp 80 pages la en plus étude linguistique la manam étude la bo xamné ki muy gëna intéressé deug moy ko xamné dafa jang bu baax al-lugha al-arabiyya moy langue arabe parce que aspect yi muy yi nga xamné mom la doon jema jeex ci bir qasida bi moy khassida la bo xamne khassida bu neex la boko day jang da fay neex ci sa bir xol bo degge nit ku kay jang même bu fekke xamo li muy wax nga gis niñ ko rimé ak rythme son yi daf lay toucher legui liñuy tuddé al ash'ariya moy la poéticité moy li neex ci bir khassida bi lan la carrément donc lolou lay jema découvrir jema ko aussi wané motax khassida la bo xamne ki jang arab le wala œuvre la bo xamné ki jang arab deug mom lay gëna concerner motax xamna yu ci bëri yu ma ci wax duma ci yaatal ci jotaay bi muqaddamatul amdah comme ni ngeen ko xamé qasida la bo xamné cheikh mat bamba mu ngi ko teggé wa innaka la ala khuluqin azim moy ben aya alquran bo xamné suñu borom da ci tag yonenté bi mu ngi ñew ci suratul qalam diko wax nan kan ma ngi waat ci sama magay ne borom jikko yu tedda nga Cheikh Mat Bamba nak bind khasida bobu bind mu unique bo xamni xajna lima yeur bari wul ci ay bindam peut-être mais gisuma benen khasida bo xamni binde nako comme ni mu binde muqaddamatul amdah parce que comme ni ngeen ko xamé Cheikh Mat Bamba min nañu ci mom mu jël aya alquran binde ci ab khasida mais d'habitude ni mu kay defé moy day jël ben araf bu ne ci aya alquran bi mu commencer ka ben bayit ci bayitu khasida bi d'habitude non lay def nga xamni nombre bayitu qasida bi day nek nombre araf yi ñew ci aya alquran bi def naka ci ay qasida yu bari la in shakartum la azidannakum par exemple moy li rabbin karimin day jël lam gi mu commencé ka ben bayit alif bi mu commencé ka ben bayit nun bi mu commencé ka ben bayit bani mu jexé def naka ci ay qasida yu bari wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim dem nak ci ay qasida yo xamne japp na ay centaine la ci ay qasida n'est-ce pas donte lek lek dina am occasion bo xamne moy presenté wu tax mu jël ay alquran sangam pour bind ci qasida sangam comme nim ko defé ci wa ufawidu amri ila llahi inna llaha basirun bil ibad bi nga xamne nek na ci yoon wi ñu wër ko génné sénégal yu bu ko gabon non ya ko génné négi mbacké bari gendarme ya nga naka nar ngay jaari mu jaari ndar muy bëgg melni daru ñu dal di koy jallax mu way Dakaru non la yoon wi démé non la ko Moussa ka tanké bi mu passé ñaari jour Dakar bañu yéggal ka ci bato bi avant bato bi di décoller king ka bolel mu wara nek compagnon de voyage am wax naka ni tuba bi sen kilifa soppi nañ ko amna ku bes kuñ indi bind ka nga xamal ka ni dañu la togn comme ça bara bara bato bay décoller peut-être man na joxe décision ñu bayyi la fi mune ma jël sama khalima tambalé bind jeki jeki deggi kaddu gu joge ci suñu borom ne ma ah kon da ngay jambat sey mbir kenen ku dul man yalla mune ma jaxaso ba xamatuma lumay def rus ci sama bop
bara lama jotone bind jël wa ufawidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad moy samay mbir dal mang koy baye suñu borom parce que suñu borom jambi situation bo meuna nek mo ngi lay gis mo bind ci ben khasida jël araf bo ne ci arafi aya bi commencer ko ben bayt ci baytu khasida d'habitude occasion yu mel non motax moy jël aya alquran di ci bind khasida comme nim ko defé yit ci rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha bamou nekke ci gabon di waji julli jël sutra tek ci kanamam tubab bi ñew football comme dali sa xej xelam dem ci wax joju ñew ci alcorane di yow suñu wax ni suñu borom genn ma ci dëkk bi nga xamni ay toñ kat kessé la fess da nga defal ma ndimbal mu jël aya bobu araf bu ne ci aya bi mu commencé ka ben bayit ci qasida gi commencé ka raditu anil mawla ta'ala allazi rabba fuadi wa aghnani wa akrim bihi rabba donk lolou moy méthode bi ñu meen ci Cheikh Ahmad Bamba ci walu tatriz moy bindé qasida ci aya alquran mais budé muqaddamatul amdah défé wu ko nonu comme ni ngeen ko xamé mais dafa jël ben araf bu ne ci wa innaka la ala khulqin azim mu bindé ci ben qasida bu mat seuk bo xamné fukki bayit ak ñaar ñokay composer bayit bu ci nek araf bi lay commencer araf bi lay jéxé en plus araf bobu moy nek araf bi dominé ci bir qasida bi ba fukki araf ak jurom ben yi composé ay bi yep mat lolou moy def qasida bi 192 bayt parce que bo jélé 12 multiplié que par 16 yi nga xamné moy 16 araf yi composé ay bi normalement 192 la lay jox donc ci anam bobu le que bindé jamono ji may def étude ci muqaddamatul amdah ay question yu bari donna ko poser sans bop bokon na ci par exemple pourquoi le nombre 12 araf bu ne ci wa innaka la ala khulqin azim waxna ni de ka jël bind ci ben khasir bo xamne fukki bayit ak ñaar mo koy composer right mais pourquoi fukki bayit ak ñaar pourquoi pas 13 pourquoi pas 14 pourquoi 12 bayit ak yenen question yu bare yo xamne amon nak ci jamono joju contacté na ben borom xam xam bu mak mais bu modeste aussi poser que question yima amone ci muqaddamatul amdah mu nekkon ko franc ak man mais ko modeste tamit ne ma wax deug yalla aw may réponse ci question yi ma tontu mais man na la bolé ak ko xamné inshallah boko rencontrer loka laaj dina la tontu waye mak la ci lama bolé ak king ma laaj légui ndax xamna ka muy serigne modou mamoun ñang bi nga xamné mo bind an-nahjul qawim fi sirati cheikh al-khadim sa yang may xamal ni serigne touba ci bopum moko tuddé mo joxé aw turum donc mak la ma jël auto dem rencontrer ko fan la nekkon di jang Maroc donc ma ñëwé vacances en 2006 nga xamné 1 an après la wara présenter liguey bi parce que bu nekk liguey ci xaan étude académique la dañ koy jox après ay spécialiste ñu xol ko donc ci vacances 2016 ci la dem Touba pour rencontrer ko c'était ma deuxième fois may dem ci dëkk bu tedd bobu bima toggé ci kanamam diko poser question yi ma am ci muqaddamatul amdah mu jox ma ay réponse you satisfaisante mais def ko aussi and ci ak automatisme bu extraordinaire manam damay laaj te ride away mu jox la réponse bi so ma senti ne man ma ngi tok ci kanamu geej go xamne ku fess del la ci li nga xamanteni mom lay geussu kérok bima ka laaje ne ka lan motax araf bu ne cheikh ahmed bamba binde ci qasida bo xamne fukki bayit ak ñaar la pourquoi fukki bayit ak ñaar munema parce que yonenté bi ci fukki fan ak ñaar ci wéru gamu la gané adina té cheikh ahmed bamba bëgg na rasulullah mbëggel go xamni lepp lu taxuk rasulullah du ka yamalé ak dara motax moné sa yu bind qasida bu gatt budé jëlul aya alquran di ka tatriz most of the time ci fukki bayit ak ñaar la kay def pour barkélo ci nombre bobu mu jox ay exemple bu melni lam yabdu mislul mustafa muhammadin sirran wa jahlan fi bara'is samadi boko konté fukki bayit ak ñaar la xawma ndax xam ngeen wala deet ne muqaddamatul amdah bi ngeen xam di ka janga qasida la bu serigne touba reprendre manam bindon naka avant muy dem geej bi mu ñewé geej daf ko reprendre donc muqaddamat bi ngeen xam reprise la bu serigne touba def comme nim reprendre aussi ay qasida yu bari na nu tuddati jazbul qulub bi ngeen xam reprise la n'est-ce pas mawahibu khasida lu bum reprendre ak ay khasida yu bare yo xamanteni aussi reprendre nak lutax parce que bimu joge
ci tukki bi ba ñew dafa ñew nek nit ku uté kima doonon avant muy dem carrément ndax suñu borom daf ko doon nattu ci ay at yu bari mais mu muñ nattu bobu muñ gu rafet rafet suñu borom solal ka ay tiray ngeneel yu extraordinaire ubil ka aussi bunti xewal ak teranga may ka ay may yo xamni du jeex mom lay wax ci ala innani nan faman yulqini lil jahdi fil bahri dhaqilan faqad ja'ani fil bahri judul mukarrimi ne man kep kuma jël sanima geej ngir bagn ma na la leer ni geej ko ga nga ma sanni ak tum rank fekuma fa me mbaxu borom jami moma fa fek wax ni waman sadda anni fal mawahib aqbalat min al wasi' al mughni al hafiz al muqaddimi avant muy dem ci tukem bi dafa am lu mu beggone don ka sakku wala yumu beggone don len sakku waye suñu borom dogalon mu am lu upp lamu don sakku mom lay wax rasulullah ci midadi wa akhlami nan kan talabta rasulullah li fawqa matlabi dafa melni sax ku muji am kersa ci li ko yonenti bi di defal n'est pas yaangi taxaw di ñaan suñu borom mu fay ma di ñaan suñu borom mu jox ma ñaan wax nga suñu borom naka na ma jox lu upp la ma don laaj talabta rasulullah li fawqa matlabi minallah rabbi war rajalam yukhayyib naka wax deug yalla yaakar gi ma amon ci yow ba tax ma jog di la digeyal tasuloko mu bok nak ci may yoyu nga xamne suñu borom defal nak ka ci tukem bobu ta changer vision ak ni muy gisse moy xam xam bo xamne doomu adama man ko am ci am jang waxna ni allamani rabbi ilman lam yakun min at-ta'allumi wa ja'ani bikun suñu borom mayna ma joxna ma xeti xam xam yo xamne doomu adama man ko amé ci am jang lolou sax lay junju ci bir qasida bi nga xamne mom lañuy étudier muqaddamatul amdah nan ulumi wa irfani bika allah qadaha ilayya fa antal muntaqa wa samay daw nan kan samay xam xam ak samay connaissance yep ci sa barke lamako suñu borom woma tale lolo waral bimu joge ci tukem bobu ñibisi bu xolaate limu bindon ci khairul bariyati da koy xeb right parce que dafa amna lu mu amul won demb bu ngi koy bind mu ngi gisse mbir yi num ko daan gisse wul won demb donc lolo tax bu xol may yi ko suñu borom defal surtout ci barke yonnati bi alayhi salatu wassalam may yoyu day mu jene ke jëm ma ju taxaw ci kanamam nan kan bindal ci rasulullah binde yu yeme yu extraordinaire mon kay wax ci bir qasida bi nan yu khatibuni ma qidali bimdahnahu madihan ajiban mufhiman fa'iqar ra'i li nga xamne mom na ma suñu borom womatal ci ay may akiteranga dafa taxaw di ma wax na man tag ka tagal rasulullah tag gu yeme go xamne dina jomal sax borom xel mu sel yu khatibuni ma qidali bimdahnahu madihan ajiban mufhiman fa'iqar ra'i li nga xamni moko poussé ci mo talif muqaddamatul amdah man nañ ko teunk ci ñaari raison yu principal bi ci jitu moy tag yonenté bi alayhi salatu wassalam comme ni mu feñé ci onwanu qasida bi mu ngi ko tuddé muqaddamatul amdah moy li la jital ci tag yi nga xamni mom la doon def fi mazayal miftah comme ni moko léré lay ci bir qasida gi ci bopam waxni na saftu bina almayn bil haqq madihan li fardin ala khulqin wa na an hudaydan donc ci buni def analyse ci ben poème tay buma beugé xam par exemple lan mo pousser cheikh mat bambo mu bind qasida bi du damay sukkandiko ci luñ ma netali ci mom non da ngay appliquer li ñuy tuddé manhaj wala manhajiy istintaqiy moy qasida bi ci bopam mom ngay poser ay question mu lay tontu ci ngay wër ci bir qasida bi pour meuna découvrir lan moy raison bi ko pousser mu bind ko wala dem donc ci bir qasida bi gis nañ mo exprimer carrément raison bi nga xamne moko pousser ta moy tag yonenté bi benen ñaarelu raison principale bi moy sante yalla suñu borom ci limu ko defal ci ay xéewal ak limu ko may ak dimbali gi mu ko dimbali ci ay nonam ba liñ bëggoon ci mom amuñu ko lolo tax tamit ci bir qasida bi nga kay gis muy wax ak suñu borom nan kan khuzi shukra manam jëlal gërëm gi ma lay gërëm ci pourtant ci ma xadamat la ne yenente bi lay tag mais waxna la ñaara raison moko pousser mu bind khasida bi moy tag rasulullah ak sante borom donc ci sante borom mom lay waxe nan kan khuzi shukra minni akhdha raf'an wa bashiran bihi al mustafa ya khair hadin yushayikh waye
ñaari raison yoy nga xamne mom la wax ni ñotax mu bind khasida bi téréwul ci bir khasida bi amone li ñuy tuddé ay istitradat moy ay digression digression moy je veux dire biñ ko don jang dañ lay exemple biñ lay jox moy nga gis ben kewel ci Allah bi daw di ko top bi ngay daw di ko top di daw di ko top jeki jeki sen benen bir gis benen xar par exemple à côté nga baye fa kewel gi dem ci xar mom lolé ñi tuddé digression moy yaangi dem fenn jeki jeki jadd am fenen leg nga delu wat fa nga jugé won lu mel non du ñakul ci bir qasida bi amna ci leg par exemple mu genn carrément dem ci sahaba yi di len tag def na ben chapitre bu complet 12 bayit yo xamne yeb sahaba yi la ci tag moy chapitre numéro 2 leg mu dem di tag alcorane mu ngi balegi ci bir muqaddamatul amda ak aussi ay salatu ala nabi yudul jeex ci bir donc digression yoyu lika permettre aussi moy guddayu qasida bi parce que 192 bayit aussi nekul lu touti mais digression yi am ci bir qasida bi yeb duñu genn cadre général bi nga xamne moko taxu jog muy tag yalla ak yonenté bi parce que kenn ko ne lenn lu nekk ci limo tuddu man nga ko relier ak yalla wala nga relier ak ab yonenté bi alcorane té ref yalla la sahaba yi yonenté bi lay donc duñu genn jamais cadre général bi qasida la bo xamne aussi mung ko talifé ci bahru tawil ci ñi nga xamne xamnañ métrique ak ñi ñuy bindé way ci arab comme ni ngeen ko xamé boy binda way ci arab surtout méthode bu classique bi dafa am fukki façon rime ak jurom ben yo xamne ñu koy tuddé ay bukhur yo xamni ci ngay bindé lolo moy tax ngay gis nga gis koy jang muqaddamat ak eru benen qasida par exemple bo min nga né eru li rabbin ghafurin wala nga ni eru ala innani usni nga gis ko ci jang muqaddamat lam mo tax lolo di nek parce que qasida yoy dañu bokk ben bahru manam ñoyam nuñ len di rimé ben qasida kessé la xamal cheikh mat bamba bo xamni genn na fukki bahru yoy ak juroom ben muy mawahibun nafi' tout simplement parce que bimu nekké mauritanie ci le dégg nar yi di ci way ay way yu neex mu ne rim bi de way ci gën di mindeef yalla na mu dadi binda mawahibun nafi' fi madaih ash-shafi'a بحر الطويل كوم ني نين كا خامي فاعول مفاعيل نون لا نكوي نون لا ريمبي دي دامي بحر لا بو خامني اوسي دنجكاي اوتيليزي بو فكيني تيم بو سيريغا ام بودي تيم بيغي بغا بيند تيم بو سيري لا بحر الطويل بوكنا سي بخور ني اوتيليزي بور بيند سي تيم يو دامي نون قافيه بي ci bir muqaddamatul amdah da ngay gis ne day changer qafiya moy terminaison ni bayit bi di jexé xam ngeen ni boy lire qasida ya ngeen deg qasida mom bu ngeen jangul en route ak yoyu da ngay ni santé ne qasida yeb ñoyam ni ñi jexé ray par exemple ala innu bon exemple la lay jox qasida bu gatt bi mu bindon bi bayam genné adina bon julé ko ba paré diko wax nga dem ci labjor num commencé té qalu li yarkan li abwab as-salatini tahuz jawaiz tughni kullama hini fa qultu hasbi ya rabbi waqtafaitu bihi walastu radiya ghayra al-ilmi wad-dini walastu arju wala akhsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini lay gis ñoyam terminaison anna ufawidu ahwali liman ajizu an hali anfusihim ajzal masakini aw kayfa yamasuni hubbul hutami ila jawari man dunuhum rawd ash-shayatini إن كنت ذا حزن أو كنت ذا وتر دعوت ذا العين قبل الراء والشين هو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما شاء أي تكوين إن شاء تعجيل أمر كان ذا عجل أو شاء تأجيله يبطأ إلى حين يا من يلوم فلا تكسر ودع عزلي إذ لست من فقد الدنيا بمحزون إن كان عيبي زهد في حطامهم فذاك عيب نفيس ليس يؤذيني لما نجد قصير بي نويم قافيه نويم نيجيخي mais ci muqaddamatul amdah qafiya bi moy terminaison khasida bi day soppiku la motax moy soppiku parce que méthode biñ ko bindé la parce que da fay jël araf bu né mu bindé ci khasida bo xamé araf bi lay tambalé mom lay jéxé kon buma joggé ci ben araf dem ci benen il faut qafiya bi dina soppiku gogou di am ci qafiya bi mo ñi pousser ñu poser question ndax muqaddamatul amdah ben khasida la de 192 bayit
wala ay qasida yu bari yu oute yu ñu dajale la li nga xamni mom la sama xel dal man en tant que gessukat ci walu loga moy muqaddamatul amdah du ben qasida mais ay qasida yu oute la yu mat fukki qasida ak juroom ben ñu dajale ko peut-être lolo tax mu tuddé ko muqaddamat bil jama ba muqaddama n'est-ce pas mom ci bopum mi ko bindé japp na né conscient na ci né ay qasida yu bari lay binde lutax parce que bo xolé chapitre bu bes bu né day tasriya baytu bu jëk bi tasriya moy lan xam nga boy binde qasida bi ñaari bayit lay doon wasiqtu bi rabbil arshi dil judi wal afwi ma'al mustafa wallahu li mukhlidun safwi donc ñaari parti la bayit bi bayit bu jëk bi lañuy tuddé sadr bayit bu ñaarel bi lañuy tuddé ajuz tasriya moy lan terminaison yi ci bayit bu ñaarel bi lay doon right mais boy bind qasida bayit bu jëk bi ci première partie bi ñuy tuddé sadr ci ngay annoncer qafiya bi par exemple qasida bi nga wax légui qalu li yarkan li abwabis salatini budé ku digg bu ba xam lu ñuy bindé métrique bu yame fofu rek di nga xamné qasida bi ni lay jéxé fofu la ngay annoncer qalu li yarkan di abwabis salatini tahuz jawaiz tuni kullama hini mais bo xolé lolu ci bayit bu jëk bi kessé lay nek ci lay nek obligation pour nga lolu lañuy tuddé mom lañuy tuddé tasriya wa alaykum assalam donc message yu joggé ci ben chapitre dem ci benen chapitre kessé dem ci deuxième chapitre wala troisième chapitre da ngay gis né bayit bu jëk bi aussi da kay tasriya par exemple bimu paré ci chapitre bi nga xamné harful waw da ko bindé dem ci chapitre bi ci top mu bindé harful alif aru murida man kulli dehra yakla u li ashabi man qalbi huwa huwa yamla u donc da kay tasriya aussi troisième chapitre bimu bindé harful nun nahani yuhibbullahi ni'mal muhaiminu anil mayla maktira wal haqq aqmanu donc da ngay gis chapitre bu muy jël bu nek bayit bu jëk bi daf kay tasriya donc lolou tax ma japp ne muqaddamatul amdah ay qasida yu bari la yu mat fukki qasida ak juroom ben ñu dajale len tuddé ko muqaddamatul amdah fi mazayil miftah deful introduction comme introduction biñuy def buñuy bind qasidatul matah moy ci luqan arabiyya boy bind qasida bo xamné da ngay tag doomu adama dafa am ci méthode classique buñ ko dan bindé moy da ngay def ben muqaddima talaliya aw ghazaliya préparer interlocuteur bi n'est-ce pas bamu jox la attention bu doy nga doga dugg ci lila taxajuk comme ni ka siril haji malik defé ci qasidam bu siw bobu tuddu nunia ala ya dadu way hakina bi ini bi zikril bani tahtanu uyun donc dafa def muqaddima ghazaliya ci kuñu wax dad ba préparer interlocuteur bi doga dugg ci qasidal mais cheikh ahmad bamba deful introduction bu mel nonu bi muy bind muqaddamatul amdah dafa introduire exprimer confiance bu mat seuk bi mu am ci borom ak ci yonnati bi alayhi salatu wassalam parce que mom bindam yep qasidam yep introduction ci cheikh ahmad bamba basmala lay don wala hamdala wala lu nurok ñom ci lu muy wax ci maguk yalla suñu borom ni muy conclure qasidam aussi is the same moy always salatu ala nabi lay teje qasidam muqaddima ci introduction ci muqaddamatul amdah bi ni jang introduction bu gatta la ci cheikh ahmad bamba defal bo xamne ci ñetti bayit kessé la après mu songu li ñuy tuddé sujet principal bi ka taxajuk moy tag rasulullah def li ñuy tuddé hujum mubashir amul aussi li ñuy tuddé nizam taqsidi moy ni ñuy bindé qasida defal ko introduction après développement après conclusion dedet mom thème yi dañ doon dugante bi istimrar day dugg ci sahaba yi genn dugg ci yonent bi genn dugg ci alcorane delu wat ci yalla donc anam bobu la ko bindé ba ni mu jéxé mais muy jaadu aussi nga léral ni cheikh ahmad bamba bi muy bind muqaddamatul amdah defal naka ben introduction en prose muy muqaddima nasriya bo xamné du way ci bir introduction bobu sax la annoncer qasida bi nan la ko tuddé moy muqaddamatul amdah fi mazayil miftah ba pare ñaan ci suñu borom nek dama lay ñaan qasida bi di muqaddamat nga def ko mu nek ci qasida yi nga gëna bëgg wala ci bind yi nga xamne mom nga gëna bëgg yow suñu borom ta ma ngi lay ñaan nga bëggal ci rasulullah mbekté mo xamne day yes manam dang koy yesal sa yu ñu bindate qasida bi
wala sayu ñu ko jangate wala sayu nit di hol araf yi ñu ko binde rek yalla na mbekte mi ci rasulullah di bek di yeesal ñaan na sax nek ma ngi lay ñaan qasida bi bok ci qasida yi nga xamne urul ayni dañ kay wayanto ëlëk ci aljana yalla suñu borom def ñu wayal ñuko bok na ci li jëk attirer attention wu ki kuy deglu muhaddamatul amdah wala nga kay lire moy beauté phonétique bi mu amé n'est-ce pas li ka permettre aussi moy comme ni maka léralé ni mu jëlé araf bu né bindé ci bayit bo xamné araf bi lay tambalé araf bi lay jéxé ba paré araf bob moy nek araf bi gëna dominer ci bir khasida manam bo téggé chapitre bi ni rek dika xol ni kessé ta xamoo li ngay lire da ngay gis chaque fois ben bayit bo xamné moy gëna bari ci li ngay gis li ci doy war moy buy tag rasulullah di bind indi ay melom ak ay jikom sax day choisir melo ak jikko yi nga xamne araf bobu lañuy tambalé par exemple chapitre bi nga xamne harful waw la ko bindé bokana ci melokan yim ci tuddu wajihun wasulun wasi'un wasimun wahabun wasiyun wasilatun wafiyun ainsi de suite budé chapitre bi nga xamne harful mim la ko bindé tuddu na ci muhammad muhtar mahin manih makhsusun bil izz masunun anil wasmi mujibun mujabun murtadan muhlikun ida mubihun mab'usun mudhi'un muhallilun malihun madinatu ilmin murtajan minnatun lana mundin min adab donc chaque fois des choisir melokan yi nga xamni araf bobu lañuy tambalé lolu aussi dafa jouer ben rôle phonétique bu rafet ci bir khasida gi dañuy gis aussi insijam moy mengo go xamni day am chaque fois digënté bayit bu jëk bi ak bayit bu mujj bi ci bir chapitre bu ne par exemple bo jëlé chapitre bu jëk bi mo ngi tambalé wathiqtu bi rabbil arshizil judi wal afwi ma'al mustafa wallahu li mukhlidun safwi da ngay gis né nu tudda alphase yu bari ci bir bayit bobu dañuy répété wu ci dernière bayit bi mu waxé wathiqtu gisaw ñëwaat na bi baqin sirtu abdan lahu bihi khadiman li khairil khalq bil mukti wassafwi bo ñëwé ci dernier chapitre bi mu bind ci harful waw mu ko tambalé malaktu bi rabbi mukhjilal mawji wal yammi bi mathil ladhi ansa adal fulki kal ghammi mu ko tejé minallahi rabbil arshi abghi salatahu bi taslimihi lil mustafal mukhjilal yammi moy chaque fois day am qasida bi bayit bi mu tambalé ak bayit bi mu jéxé dañuy nek ay bayit yo xamné dañuy nuro donc lolu fa am rôle bu am doolé bo xamné daf kay bind daf kay jouer ci bir bind mi li ñu tuddé aussi ay muhassinat badi'iyya essay limalay wan moy la motax khasida bi di neex bokay jang ci sa bir xol ay muhassinat badi'iyya utiliser na ci lu bare bok na ci muhassinat badi'iyya yu utiliser li ñu tuddé tarsiyan bokul ak tasriyan tarsiyan moy nga tuddu ben syntaxe xam nga tay syntaxe ay mo ñoo koy composer moy li dina nek verbe li nek non li nek ay preposition ak yoyu legui yow ibara bi nga tuddu ni moy tegalowe li jitu ak li ci top ak li ci mujj même syntaxe bobu ngay indi wat exemple bima lay jox moy najiyun qaribun dhakirun wa huwa shakirun mu tuddat ci wet gi naqiyun taqiyun salihun wa huwa musrihun donc bo xolé même syntaxe bi la donc répétition yoyu di am motax li ngay deg muy neex ci sa bir xol ta do xam neexay bi fan lay joge fek technique yu mel nonu mom la utiliser ci bind bok na ci aussi nasihun bila ghishin ci wet gi mu tudda sakhiyun bila mannin donc lolou lañuy tuddé tasriyan utiliser na ci lu bari amna aussi li ñu tuddé at takrar wal ginas moy homonymi ak paronymi moy da fay am ay son yo xamni dang koy gis muy répété wu ci bir ben bayit bi kessé par exemple xolal shin bi shin nim koy répété 4 fois ci bir bayit bi kashafta duja qalbi wa kulli hamaytuhu bi hifdil ladhi mahma ashtaka mushtakin ashka gis nga donc shin bi ñew na 4 fois ci ben bayit bi donc day deug rek jang kat bi dika jang muy neex ci yow kashafta duja qalbi wa kulli hamaytuhu بحفظ الذي مهما اشتكى مشتك اشكى دونك داي ريبيتي بن صوم فخي موي ريبيتي و اي يون قاف بي ريب كاف ريبيتي نك كاب فوا سي بن باي ك
kitabun karimun min karimin mukarrimin. Kufitu bihil a'da wa dhanba wa shirka. Quatre fois ci ben bayt han. Kitabun karimun min karimin mukarrimin. Kufitu bihil a'da wa dhanba wa shirka. Comme ne me répéter aussi qaf quatre fois ci qadamta bi taqdimil ali ya rasulana wa husnal ula ya nasir al haqqi bil haqqi. Donc ci niveau phonétique dal bu extraordinaire mom la khasside bi am bima kay tok di jik jang ci bir kurel yi ma dan jangé xamone muhaddama avant mangi tok ñu ngi kurel ñu ngi jang mais mangi sentir am mangi am lumay sentir mais mangi aussi remarque yi may wax ci la kadam am ci bir jang khasside la kay def pour la première fois di selu mais khasside bi arf bi la kom bay bi arf bi la commencé mom la jéxé mais melokan yi may lire né même arf lañuy commencé why what's going on ci la ak notay ci sama agenda né il faut ma am ben jotay ak khasside bi bu yatt pour comprendre yeen technique mom la serigne bi utiliser pour bindek boy top jinasat yi nga xamné mo am ci khasside bi jinas moy am son yo xamné dang kay répéter lu bari ci bir khasside gi da ngay gis effort yu mak yi nga xamné serigne bi dof ko don def pour yëkëti niveau khasside gi pour mëna répondre aussi li nga xamné mom la wax légui ci khatibuni maqidali bim dahannahu madihan ajiba mufhiman fa'iq ar-ra'i waxni li nga xamné mom lama suñu borom womatal ci ay may ñoy wax ak man nan man taggal rasulullah tagg gu yeme go xamné dina jommal sax borom xel mu sel donc da ngay gis effort yu mak yi nga xamné def naka ci lolu mais ni khasside bi bari ay jinasat non la bari li ñuy tuddé tibah ak muqabala tibah muqabala moy nga utiliser nga tudd ñaari sens yu opposé tuddu mbir tuddat contraire bi ci kanamam limuy permettre moy mana yi dañuy def tajazub moy day mel dañuy beure dañuy xëccio rôle bi muy jouer ici day tax mana bi di dess ci niveau ci xelu récepteur bi exemple yi ma yim ci tudd al main al haqq ci ben bayit moy tiaxan ak deug al amir an nahi ki digle ki téré as sirr al jahr li soufi ak li fess ishtara bi'tuhu jay jënd al asl al farq al barr al bahr gej jeri ruhi jismani furu sama yaram khuruji dukhuli al fatq ar ratq donc day gis lu bari day utiliser ñaari terme yo xamné ay sens opposé lañ am mu indi len ci ben bayit mom lañu tuddé tibah ak ak muqabala aussi rôle bu extraordinaire lay lay jouer day tax mana bi di dess bu baax ci zihnul mutalaqqi budé maajim yi mu utiliser manam ci lugal arabiyya man nga ci geussu ba xam sax nombre de terme yi cheikh mat bamba di utiliser ci ay bindam nit dina ag fofu ci ay geussu wa nga xam ni nit dina wax ben bayit sax nga taxaw saña door sa loxo ne cheikh mat bamba waxuko ta do dépendre sax ci mana yi mais ci alphase yi utiliser parce que xam nga yeen alphase lay utiliser lolou lañuy tuddé lexique moy yeen terme la doon utiliser bu muy bind khasside bi ñetti champ lexicaux la ci sentir bi ci dekk moy mu'jam madih khas bin nabi champ lexical bo xamné pour yonent bi la terme yeb terme yonent bi la par exemple tudena ci khalil habib bashir nazir nasik naqib raqib malaz mahin mujib mujab masih mudi malih ma'sum murtada murtaja mustafa mukhtar khairul khalq imamur rusul khairul baraya sayyidul wara jami'u shamli mahil jahli jalibul waqi nasirul haqq bil haqq donc bo xolé terme yoy yeb ay tour yonenté bi la ak ay melokanam deuxième champ lexical bi moy champ bo xamné pour yalla suñu borom la ay tour yalla ak ay melokanam rabbul arsh zil judi wal afwi ilahi mawlaya arrahman alwahid alqahhar hafizun mani'un alhadi karimun mukarrimun almughni alwasi' albaqi مغني نافع باق محي هاد رب البرايا فاتق الرق دونك بو خول يوي ييب اي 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 ملوكان سونو بروم لا اي تورم ترويزيام شان ليكسيكال بي نات موي شان بو خامني موم لا كونسيرني موم شيخ احمد بامبا اي مبري بوبوم لا تي واخ صفوي كلي نفالي ابقائي فوزي كلامي نياتي فعلي علمي روحي جسماني
فؤادي حبي سعادتي كلامي كنزي جاهي عيوبي zilali zurufi kulliyati yadi lisani hali donc ay mbiri bopam mais day lol day permettre jëmum mom serigne bi dafa tew bu baax ci bir khasida bi mais teway bobu aussi tekkiwul li ñu tuddé ratrasa moy feug sa deul na wala wané sa bop dedet la motax moy tudde bopam lu bari parce que da fay tew lu bare bare li ko suñu borom defal ci ay xewal ak teranga ak lim ko mussel ci ay musiba lolo waral sa yu tuddu bopam la prepare day répéter li ñi tuddé baul isti'ana moy suné amna nangam sax da nan ci baxu yalla la ko amé wala ci barké yonent bi moy bi ñu koy tuddé baul isti'ana daf koy tuddu lu bare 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 ci bir khasira bi leg mu jël baul isti'ana bi rapt ko ci yalla suñu borom comme ci kharajtu bi fadlillahi mimma yuwabbihu gis nga kharajtu bi fadlillahi min kulli batili kharajtu gennana mais bi fadlillah ci mbaxu yalla la genné min kulli batilin ci lepp luy jaxal leleg mu jël baul isti'ana bi rabtu ka ci yonent bi n'est-ce pas comme nim ñewé ci yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jahi rasulillah manahjuhu uhyi isa suñu borom momay fegal lepp luy ñawteef mais ci baxu yonent bi alayhi salatu wassalam leleg mu bolé len ko ñom ñaar jël baul isti'ana bi rabtu ka ci yalla ak yonentam comme ñim ñëwé ci kharajtu ma'al mahi bi rabbi ay kharajtu bi rabbi ma'al mahi kharajtu ma'al mahi bi rabbi min al adha wa la yantahi nahwi alladhi yatabajja dinañ sédd aussi ci bir khasida gi né tawzif na li ñu tuté ay azmina nahwiya moy ci walu temps verbe yo xamanteni dañ ko conjuguer au passé ay verbe yo xamanteni yuñ conjuguer au présent ak verbe yo xamne day wax ci futur moy ñetti temps yépp lay tuddu ci bir khasida gi mais temps bi nga xamne mo dominé ci bir khasida bi moy zamanul madi moy temps passé lolo tax khasida bi nek khasida bu dal n'est-ce pas parce que zamanul madi la day melni sax boké li da ngay nek devant ay faits ay xew xew historique yo xamne daf kay netali wat ba paré teug ke ci ay abyad shariya damair yi nga xamne mom la utiliser moy ay pronoms personnels aussi tudna damirul mutakallim lu bari moy damiru ki wax moy pronom personnel lele mo utiliser damirul ghaib moy ku fi nekul wala damirul mukhatab moy koy waxal directement sayu tuddu damirul mutakallim bopam la ci djublu n'est-ce pas mom serigne bi bind khasida gi lele mo tuddu damirul ghiyab ba pare mu jëm ci mom manam moy wax ci kenn nan him fek bopom la ci djublu comme nim ñoy ci khati'atuhu ay bakaram anhum mahat setna wicc banda tawbatin ginaaw ak tuup gu mu delu ci borom fek bopom lay waxal suy utiliser damirul khitab aussi di wax ak nit leg bopom la ci djublu comme ñam ñowé ci aya khadimal mukhtari la tam sa sahbahu yow liggey katub yonent bi hey bul fatte ay sahabam bopam lay waxal fof fa man yansahum fal matamatun mukhata leg it mu utiliser damirul khitab bo xamne yow may lire qasida bi wala yow mi kay deg la ci waxal comme nim ñewé ci maqamatu khairil khalqi an ghairi rabbih mughayyabatun fal taqra'an suratan najm utiliser na aussi ay damair yu bari leg mu delu ci damir yo xamne day delu ci ay nonam comme nim ñoy ci afawtu anil ada ituran li wajhi man nafahum li ghairi sarmadan lasu atfa wala mu delu ci yonenti la in jaa bil ayati rusulun taqaddamu fanalu bika al ayati min zid taqaddum wala mu delu ci sahaba yi widadi li rabbi wal muqabba wa hizbihi wa man habbahum wallahu li kana bil afi donc bo sukkandiko ci dama iri ñew ci bir khasira bi dalay permettre nga xam yeen personnage ñoo tew ci bir khasira bi man bu doon film yeen acteur ñoo ci nek donc ñetti personnage ñoo ci gëna siiw manam ginnaw yalla dañ koy genn duñ ko mëna considérer personnage ab yonentam ab mom serigne bi tewna ci bu baax sahaba yi tewnañ ci ñim ci tuddu sen tour ñent lañ moy abubakar omar usman ali yonenti aussi tewnañ ci kenn la ci tuddu turum suma jumul moy sen mam di adam alayhi salam budé nak li ñu tuddé tarkib balaghi fofu sax nga gëna mëna défé différence entre langage bu simple ak langage poétique pour mëna xam carrément yeen beauté poétique mom la khasida bi amé mais xamna lolou mom dama koy bayyi ak jang katul lugha yi buñ démé surtout ci geussu bobu dinañ ci mëna am lo dal sen xol donc
lima def ni ben régime bu modeste la ci ben étude bo xamné en 2007 man ko defé won ci Kulliyatul Lughah Al-Arabiyya Université Al-Karawiyyin Faculté de Langue Arabe bu Marrakech ma amone mbekté mu bax ci préparer ben étude académique bu am rapport ak bindi Cheikhouna Ahmed Bamba. Tout simplement parce que malgré sama appartenance confrérique don talib seydina al imam mais suñu borom comme nima ko leralé ci introduction bi ubbina sama xol beugelo mo cheikh mat bamba depuis sama ndaw ma dan lire lu bare bare ci ay bindam jariñu tamit lu bare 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 ci ay khassidam lo xamni japp na ni participer na bu baax ci sama éducation may ñaan suñu borom mu fayal ko julit ñep mais mu fayal maka man itam. Donc ci introduction ci tejj limay fatali rek moy nasiha bo xamné Seydina Al Imam joxewon nak mu ñew ci khitab bo xamné mu ko yonne won dekk bu ñu wax nga xam ay talibem nekkon fa ak ay talibé Cheikh Mat Bamba bis ciow amon ci sen digënté mu bind ben khitab yonne len ko pour ñu dajélé ñep lire ko ci sen kanam. Mon katambale sami'tu anna ba'dakum kanu yatakhasamuna ma ikhwanikum alladhina hum min talamizi Cheikh Ahmed Bamba wa hum wa antum muslimun fawajibun alaykum an takunu ikhwanan fal mu'minuna kulluhum ikhwa wa laysa fil islam adawatun wa ba'da ne degna ni len ci yeen dañu don xulo ak len talibé Cheikh Ahmed Bamba ta ñoom ak yeen ñeppayam ay julit ngeen ta li war ci seen digënté moy ngeen nek ay doomi nday deug parce que l'islam nono amu ci mero aussi amul place ci l'islam wax len kullun falyakhuz bi sayyidihi wa maladihi wa ya'mal bima amara bihi wa yaqtari bihi fi khuluqihi wa aussi tamit di fatali waxu cheikh mat bamba bi nga xamne waxon na ni inna ak innama kulen xam te jefelen do musa considérer julit ci yow julit ni yow do ko musa nono ñu nek inna moy lan mo ne inna shaytana lakum adu moy shaytan ak kesse moy seen non ta kudul mom waro len ko xajal nono ko waro len ko xajal ci seen xol innama moy lan moy innamal mu'minuna ikhwa moy julit yeb ay bokalañu julit ñep ay bokal nak it's easier said than done parce que ci nahdu qada'il hajj bi muy définir lan moy deug bok da ngay senti ne ñun kon niveau bañu rasulullah bëggona yegg ba legi ag guñu fa so do fawani wal akhu haqqan wal khalilu sidqan andaru min kulli qalilin haqqan neena mbok deug mo gëna jafé ci lepp lu rar ci adina muné fa huwa alladhi ka qawli man jalal halak inna akhaka al haqq man yas'a ma'ak wa man yadurru nafsuhu li yanfa'ak wa man idha raybu az-zaman sadda'ak shattata fika shamluhu li yajma'ak kultu wa man yukhfil khana li yarfa'ak neena sa mbokk deug moy ki nga xamne day and ak yow ci sey beug wa man yadurru nafsuhu li yanfa'ak di lor bopam ngir nga jariñu mune wa man iza raybu zaman sadda'ak moy ko xamne bu deme ba problème jamono tas la shattata fika shamluhu li yajma'ak lepp lu mu am mom dina ko sacrifier pour dajale wat la kultu wa man yukhfil khana li yarfa'ak bu fekke nak lolou mo wara dox sa digeunte ak bepp julit ko ndoy gis na niveau bi ñu wara ag ba legi ag guñu fa parce que leg leg ay différence ci walu tariha kesse dañuy def ñu melni ay non carrément nono go xamne waro am sa ci digeunte julit ak kudul julit n'est ce pas motax mu wax ni ku xam inna ak innama dika jefe do musa nono ab julit ni yow donc li nga xamne mom lañu wara def moy tabax ay bridge comme ni mako waxe ta mabbu wol yi nga xamne mo nek ci digeunte yi xeer aussi ci xam suñu ay kilifa yi diine parce que japp na ni man ku len xam bëgg len kep ko ci nono kenn ci ñoom ku ne dama japp ne xamoo len kesse tel may wax ni man luma expérimenter la man awma barrière créer mako sama bop manam japp ma ni mouride bi amna tarfata ayne luma uppe ci Cheikh Ahmed Bamba dedet damay dem bu baakha baakha baax ci bir khaside yi dem bu baakha baakha baax ci ay bindam mais Abdou Samad te suñu ne suma bindon ben thèse ci Imam Ghazali du am kenn ku muy bet right
ki de mutakhassis la ci Ibn Taymiyyah dañ koy deg diw spécialiste la ci diw ci mom yeb ci bind ci dund nit koku ci la passé adina yeb mais pourquoi suma bindé ci Cheikh Amar Bamba mu wara choquer do mo adam why su fekke damay jang ay qasida ño xamné duñu ay julit ay arab kessé lañu dañu deg arab ku mel ay Ilya Abu Madi nga mokal seen qasida han mokal seen qasida jittu la a'lamu min ayna walakinni ataitu wa laqad absartu quddami tariqan famashaytu wa sa'abqa sa'iran in shi'tu hadha am abaitu kayfa jittu kayfa absartu tariqi lastu adri han du julit Ilya Abu Madi mais bo mokale ay bindam wala nga di ci waxtaan wala nga di ci bind du am ken kuma choqué dañ nan ma sha Allah c'est good man mais way suma ko defé Cheikh Amad Bamba mo wara choqué lu doy war la quoi pour man fi ñu nekk ci retard dafa yéme ci ay barrières yo xamné ñun ñoko créer suñu bop amul ken ku ñuka créer donc pour man wol yoy yeb dañ ko wara toj tabax tabax ay bridge ci digënté tariixa yi tañu xamné li al mutawalli ash-sharawi wax bim nekk ala firashil maut bi muy bëgg genn adina dafa wax ni al la takunu ma'rakatun bayna haqqin wa haqq li anna al-haqq wahid wala tatulu ma'rakatun bayna haqqin wa batil li anna al-batil zahiq dani combat du am digënté deug ak deug parce que deug gi genn deug la waye combat du yag digënté deug ak tiaxan parce que tiaxan chaque fois ci souf la dem damay xol ci alcorane gis ne batu zulum batu tudde lendam zalam de ñew lu bax bu lu bari ci alcorane in plural but lair never in plural in the quran never zulumat la alcorane di wax ak nur li wax di jekum pour yonent bi genn len min azulumati ci lendam yi ila nur yi jëm len ci lair gi ben lair sayu tudde zulumat ay lendam en pluriel le lair mom singulier la koy tudd why parce que genn lair la lair gi lair gogu le talib murid bi di lair lo mom le talib blayen bi di lair lo mom le talib tidiane bi di lair lo mom le talib khadir bi di lair lo julit bi amul tariixa sax même lair gi lay lair lo lair gi genn lair il n'y a qu'un seul sommet en haut de la montagne mais les chemins pour y parvenir peuvent être variés montagne bi ben sommet kessé la am mais yon yi mëna aggé ci somme bobu man na nek ay yoon yu outé man na nek ay yoon yu outé laqad kuntu qabla al-yawmi unkiru sahibi idha lam yakun dini ila dinihi dani wa qad sara qalbi qabilan kull suratin famaran li ghizlani wa dirun li ruhbani wa baytun li nirani wa kanbatu ta'ifin wa alwahu tawratin wa mushafu qur'ani adinu bi dinil hubbi anna tawajjahat raka'ibuhu fal hubbu dini wa imani wala ibnu arabi waxon donc wa fla kay tanke wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bima don de khasida bima wayon bima ñew amerique ah bima waré agri fi sama étude du qasida nasra la manam prose la quoi prose la manam bima ñewna amerique en 2015 bobu dañ ma invité won ma waron participer ci ben conférence Columbus Ohio c'était la première fois ma fi ñew parce que bima jangé Maroc 2009 ci la am sama master bo xolé œuvre bi ni sama mémoire ou licence la won mais bima waré def master burda bi tidiane don jang ci la bint at taswirul fanni fi burdatil busairi taw mom la présenter comme mémoire ou master moy la figuration artistique dans la burda da busairi c'était en 2009 ci la am sama master manona def amona possibilité def doctorat mais bobu dama amone yene geejju ci yenen langue yi motax mari au lieu may dem di tok Maroc di def doctorat na dem France ma jang fofu non mané na dem France ma jang fofu
suma joge France jema dem États-Unis wala Angleterre aussi janga anglais comme ça mëna dégg ay lak yu bari mëna communiquer ak adina lo mo nekkon sama plan donc ma am préinscription Bordeaux 3 comme Maroc amna yagna am préinscription don fa demander visa pour dem agalé sama jang benen dëkk yalla sotalu ko donc bima amé préinscription bob mané comme amna master ci langue arabe na jema dem France mais na dem ba Sénégal ma demander fofu visa donc ma démé Sénégal ma demander visa ñu rejeté ko may fatlé ko ci entretien bi bokk na ci ndaw si xamna ni motax mo rejeté ki bi dafa do wax né yow li nga bëgg dem jang ji France né jang nga ka ba paré parce que ma ngi rondé master ci études arabes et musulmanes moy Arabic and Islamic studies mo né jang lool ba paré you already have a master so why do you want to go to France comprendre fait comme lat bi mo gënon intéressé muy dégg français bu quoi tax na ni jang ka ci dëkk buñ ko waxé mo gëna yomb donc ñu rejeté ka kërok joyna sax parce que ni ma amone yéene dem ak ni ma planifié won dal sama life ak yoy so j'étais obligé ma de Sénégal you know hopeless you know amato benen choix def concours école normale dugg ci njangalami but lima don def layakumako won parce que du lol la bëggon def so biñu invité fi États-Unis ci ben conférence ma participé ci après ci lané oh ma fatalé ko sama dream mané man lima don rêve nekati ba légui it's still possible but I have a tourist visa so to be a student in the United States you gotta have a F1 visa so I gotta go back and apply for a student visa so bima démé def ci nak ay effort yu bari am sama préinscription et tout wara dem ambassade pour demander visa so one day ma nek ci ben restaurant ma tok I was waiting for the guy who gonna come and give me some advice what to say bo démé ci embassy bi pour man léna convince ñu jox la visa bi so ci instant bobu ci la tok nak def liñuy tuddé munajat moy ngay melni kuy déyo ak sa borom di ko wax li nga bëgg ci sa biir xol ak li nga yéene donc ci moment bobu la doon bindé lolou ngay wax bima ko bindé ba paré bi waji ñëwé après ma dem ci bénn bërepp bu sel di jamalaay bima waré ñaan dama génné sama feuille rek lama doon bind dama lire ko donc mom lamay wax na ma ndax man na ko lire dama ci waxon ni allahumma rabbal ibad wa khaliqal ardi was samawat ha ana abduka al faqir az zalil waqifun bi babika alladhi iza ughliqa amami فلا باب غيره يمكنني تركه وانت اكبر من ان تطرد المستغيث بجودك والمستعين بفضلك وكرمك انت تعرف مكنون قلبي ومحتوى ضميري انت اعلم بنواياي وادرى بمقاصدي اريد السفر الى امريكا مجددا سفرا مختلفا ولما مقاصد مغايره اريد التعلم في جامعاتها الكبيره والتدرب على يد أساتذتها العمالقة أريد أن أتقن الإنجليزية أكثر من الأمريكان والعربية أحسن من العرب والفرنسية أحسن من الفرنسيين أريد التبحر في علم النفس وعلم الاجتماع وأخوض بحار تطوير الذات والفلسفة بعد التعمق في الإسلام وعلم الأديان وأستخدم ذلك كله في تزيين دينك في قلوب عبادك حتى يطيروا إليك بأجنحة من الشوق بدل أن يساقوا إليك بسياط من التهديد أريد يا إلهي أن تغنيني بحلالك عن حرامك أريد أن تثريني ماديا ومعنويا حتى لا ألتفت إلى ما في أيدي عبادك أريد أن ترزقني تأشيرة دراسة تبلغني إلى ذلك البلد وتسهل علي الانتداب وتسهل علي تكاليف السفر فأسافر في أفضل وقت وتوجهني إلى أفضل مدرسة وتعينني على الحصول على أفضل عمل فأتعلم هادئا وأعيش هانئا وأحصل على ما أساعد به أهلي وأقاربي يا من له المشرق والمغرب إن قدرتك تجاوزت أن تحولني غنيا ثريا فيما بين غمضة طرف وانتباهتها فأمطر علي يا إلهي مياه الرزق والفضل والكرم وبلغني مقاصدي ببركة سيدنا إمام الله واحمني من كل أذن فقد سلمتك الأمور لك أنك أدرى بأماكن الخيور فأدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا يا كان يو اندرستود لا ها
waaw ñom ki ci bëgg doli donc bu dé qasida bobu sama mam bi jur sama yaay mom lay wax ni mom la yaro ci képaram te mindset bima amone ak ouverture d'esprit sa way xamna ko ba séri ciow ci école am la jangé Muhammadu Saghir jawrinu sayyidina al-imam la won muhaddamu sayyidina al-imam al-imam Muhammadu Saghir bimu nekké ndaw tollon ci bëgg jang musna bind ben qasida bo xamne mo ko tambalé alhamdulillahi allazi aghrani bi hubbi kulli 'arifir rahmani fenn fofu sax ne ma ngi sante yalla mi nga xamni moma xir ba kep kuy nit yalla ku ne bëgg na la hatta aquma wa ajula taliban iyahu sirtu fil kumuri fil umuri ka'iba ci fen qasida bo mo ci wax nan yaqulu li kullu saghirin wa kabir faqsud ma'a al-maghrib faqsud ma'a al-'azm li maghrib ash-shahir mune xalak ndaw ku ne ñu mu may wax na man demal maru nga agali fa sa jang qultu lahum fa kayfa li bil maghribi wa laysa li ghinan yafi bil maghribi neena manan len man nan lay def ba aga maru ta ñu tudati lu sukar barada sax aw moko mune lakin la ismin rahmatil ilahi illa alladhi yaghfiru ni'matal ilah mune waye xewali yalla du ko weddi ludul ku xamul ku rere yerma day suñu borom man manan ginaaw gi nak la ka cheikh mohammedul fadil di serigne fallou mbake ci la ka outale bourse pour mo dem maroc jangi bim koy outal bourse xamna ni kima outal bourse ndaw la jo xamni muhaddamu sayyidina imamul mahdi la mo outal ko bourse pour mo dem maroc agali ay djeglu jangam mo fa dem en 1965 suma djoumul 3 ans après non 1 an après non 64 la dem 2 ans après 1966 ci li ñeu Sénégal vacances bobu Serigne Fallou ba légui moy Khalifa right le Serigne Fallou 1968 ya xana la gina din ala de non hein légui ci le jël batu al khalifa muy khalifa bi def ci qasida def tatriz bu melni bi Cheikh Ahmed Bamba di def moy araf bu ne ci araf yi lafz bobu mo tambalé ke ben bayit ci bayita qasida ki mon ka tambale inni uakidu anna fadla li fadilin man haza fadla awakhirin wa awaili la faqat tara'iqa indama wali al khilafata raghbatan fi wahdatin wa fadaili khutatun walau tabi'a al wulatu nizamaha sa'id al jami' wa dhaka khairu shama'ili non la ka tambale di wax ma ngi confirmer ne ngeneel gep ngeneel serigne fallou moko yoro mom mi la xangeneel ñi jitu won ak ñi mujju mo wax ni dafa bolé tarixa yi bima nekké ci khilafa gi ngir rek bëgg julli ni ñepp anda doon benn ci introduction bimu def sax mo ngi léral loolu nek man ñepp xamé nañ ma sama intisab ila tarixa llahi niya way téréwul bi nga xamé ni dama bëgg agali sama jang ak compétence yi suñu borom def ci mom mo def lo né jamono joju am bourse dem jang jafé na won lool mais Serigne Fallou joxo ko kenn ci ak njabotam mom la ko jox mo dem ba suñu borom defal ka fa ay ndam yu extraordinaire ci ay qasidam yi mu bind ci olof amna ci qasida bu muy waxe nan ñu bax ñi fi da dundal l'islam ci dunya ku melni l'imam ak cheikh bamba cheikh na te moy cheikh sadi bok al hadj malik ka japp mbirem ci cheikh omar kamal na alaji omar mi da xex ngir ga l'islam ka za al hadj ablay ñass ziyar na Serigne Tianaba ak Serigne Boukoun te ñi ñep ñu bax lañu won te tay ku ci nekk dem na donc vision bobu la amone man ci benen bindamit fumuy waxe naan bul di xaste bul di bonal yoonu kenn bul tilimal jëfi kenn kon nga jubal yoonu Seydi Saadati mam li mamulahi danon jaamu len bu len defi non dimbalante kon lu ñu ñaan dina am bi surati donc mak ñoñu mindset bobu ñu am ouverture bobu parce que soxla nañ ko bu baaxa baaxa baax ci jamono bi ñu nak yalla ak suñu borom yalla ñu suñu borom defal donc assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.